xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale ci coowal soi-disant scandale bu daal di am biir Assemblée nationale daal dina ciy porter plainte journaliste bii di Bassirou Fofana waaye tamit daal dina ciy porter plainte kii di Adama Gaye di akub journaliste tamit ci réew mii di Sénégal lu sabab kii di El Malick Ndiaye daal di porter plainte journaliste bii di Bassirou Fofana moom mooy que ne kii di Bassirou Fofana dafa amul akub publication Facebook daal di wax que ne kii di El Malick Ndiaye ci marché bi nga xam ne moom la daal di joxe ngir daal di jëndal bépp député bu daal di nekk biir Assemblée nationale akub oto ne marché boobee da koo jël daal di koy jébbal Cheikh Gueye te kookee di Cheikh Gueye du kenn ku dut ki nga xam ne moom la kookee di Ismaïla Madior Fall di doon jéem a corrompre ci coowal corruption bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy takkal ak bracelet électronique. waaye tamit ginnaaw ba kookee di Bassirou Fofana yëkkatee kàddu yooyee kii di Adama Gaye di akub journaliste bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal dafa yëkkatoon tamit ay kàddu daal di dëggal kàddu yooyee nga xam ne moom la Bassirou Fofana daal di wax que ne kii di El Malick Ndiaye moo jébbale marché boobee daal di koy jox kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne moom lañ tuddoon ci coowal corruption bu Ismaïla Madior Fall bi. li ni mel nag moom moo sabab kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale daal di déposer aku plainte ci jëmm kii di Bassirou Fofana waaye tamit daal di déposer aku plainte ci jëmm kii di Adama Gaye te ñaar ñooñu ñëpp daal di nekk ay journaliste yu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye daal dinay entamé ak procédure judiciaire daal di koy jëmale ci jëmm Bassirou Fofana waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm Adama Gaye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.